combat boo xamante ne mooy combat capital la moom la doon bëri fii la see wuru ko woon a ñàkk quoi qu'on puisse dire ak ni mu ko ñàkkee tamit dafa ñaaw te dafa am loo xam ne dafa war a nekk ci carrière am dafa am loo xam ne dafa ko war a rectifier ci carrière am te dafa bari kon Ama défaite bi mu am ci contre xanaa franc dana am lu bari lu mu jeexantal ci ay ci carrière am mais nag foofu la ñu xamee professionnalisme ba xam naka la koy gérer naka la koy dundee ba génn ci loolu nooy déggee ñenn yi gis nañ kenn ci communication yi ku ci mel Mortala génn na def ay révélation ci combat Ama Baldé que ni mooy Ama Baldé 100% bi ñuy wax Pikine amul ndax tey de ku ci mel Eumeu Sène Boy Niang dañoo waroon taxaw jàppale Ama Baldé ci contact te loolu amul Pikine dafa am benn défaut bu ñu am muy bu ñuy bëree bu ñu amee ndam coono am waaw bu ñu ñàkkee ndam ñu ne 100% amul gis nga 100% wax la rek gis nga lamb ji arène nationale bi ñaari athlètes yi ñooy dugg ci biir ñu tëj leen lu ma la jàppale du ma la gunge ba ci biir te instant Ama Baldé toll na foo xamante ne ci lamb ay conseil da koy sonal dégg na daal yi moom moo toll fu muy conseil ay boy moom tollatoon fu ñu koy conseil ay ñuy jàppale woon ko ñuy jàppale gars yi def nañ liñ mën jàppale mbër nag weesuwul nga dikk ñaanal ko encouragé ko na ko demal nga bëri jour combat bi nga ñëw taxaw mu daanu nga sant la ko yàlla mu daan nga sant la ko yàlla jàppale mënul weesu loolu nañ bàyyi li ñuy wax Pikine buñ ñàkkee rek na 100% bi amul ñu bëgg a jaxase seen bopp ainsi de suite non non loolu amul nañ bàyyi li ñuy def lii lay làmb la dafa bëri daanu na dem defaru jiwaat bu ñëwaatee mën naa daal loolu la rek ëllëgam ñu ne combat am ak Reug Reug ba tey mi ngi nekk en cours combat boobu da ko war a jël ci moment bi bëri wala dafa war a defaat reculer premier sauté moment bii Ama Baldé bu jëlee Reug Reug amul ay mbokk parce que non ndax la wante dëgg parce que ki mu jigéen ñi Reug Reug ko gën a sañ moo ko fi bokk moo ko gën a sadi lépp lu mu daj fii ci contre franc mën naa daj lu ko pire ci Reug Reug waaw athlète bu xiir la te faalewul kenn te lu franc lekk bay balballu Reug Reug mi ngi ci moom mun a degg moom Reug Reug jël ko ku koy jël da ngay wàcc ok doo jékki-jékki rek talax laay naa da nga koy jël de kon moom ci moment bi lu mu war a def moom Ama Baldé xanaa dem defaru jiwaat waaw dem defaru jiwaat daw Pikine tuuti foofu nag bëgg naa ñu taxaw fi tuuti Pikine waaw parce que Pikine dafa nekk dëkk boo xamante ne bi dafa xumb bëri ambiance te Ama Baldé nitu nit ñi la ku dikk da lay ñëw taf la ci boppam am na yenn combat yoo xamante ne boo ko amee dëgg yàlla da ngaa war a nëbb sa nga laaxatu Prince day bëri ak ki nga xamante ni moo di Modou Anta man ma dem jëli Modou Anta fële Thiès après ma ñëw jëli Prince bi ma ñëw jëli Prince fa ma ko fekk ci Dakar ma ne ko lay def fii mun ma dama làqatu waa Pikine ndax xam naa ne dañ maa bëgg te du ma am benn temps de récupération maa mu fekk maa ko benn zone bu ma ko fekk ma fa toog di entraîné ma ne ko nii nga def noonu la Ama Baldé nag loolu daf cee war a nekk parce que nag gars yi ngi naan ñi muy àndal staff am non staff bi moom la doon àndal ba mu doonagul dara mais nag am na lu mu ci war a dindi gis nga ki ngay àndal ci wàllum làmb bokkut ak ki ngay àndal muy sa xarit dëgg la nga sa xarit intime bi bu fekkee da ngaa jëm ci bés na la may jàmm ba sa bés jàmm dëgg la sa xarit làmb bu làmb ji jeexee na dem nekk ci liggéeyam ba làmb ñëwaat mais bu ngeen mélangé noonu rek incha allah rabbi da ngeen gis loo xamante ni bii du leen neex parce que làmb dafa fiir quoi fi ma ko jeexalee mooy arrêté ministre de l'Intérieur bi nga xam te moo génn que mooy dañuy arrêté làmb jusqu'à nouvel ordre tey loolu noo ko yëgee bon man bi ma ko yëgee démb dama am lu ma metti dama am tamit déception parce que nag wax dëgg yàlla def naa ci benn vidéo lamb ji dafa nekk loo xamante ni dafa metti te dafa am foo xam ne dama bëgg waa CNG wala ministre bi ñu taxaw ci tuuti gis nga ku def daan ku def toor nan la teg toor yow moom ko def dëgg la te bañ cee raaxaale ñeneen ñi si def wax naa ko ci olof nee naa leen ñax gu wow dana lakkaale gu tooy dëgg la gis nga àdduna boo ci nekkee da ngay def loo xamante ni bii lu defable la gis nga xëccoo bii ak concurrence bi ak wax loo xamante ne bii amul loolu day am lu muy yàq ci làmb da ngay xool nga boole 4 grands combats wala 5 grands combats nga boole leen ci biir arène nationale est-ce que loolu grand loolu rafet na loolu nga bëgg na léegi da ngay taaral stade bi rek léegi mën ngaa sécuriser biir stade bi mais biti stade bi doo xam lu fa nekk parce que bu fekkee da ngaa jël ku mel ne Lac Rose nga indi ko xanaa ci làmb nga boole ko Liss Ndiago nga daal di jël ku mel ni Franc boole ko Ama Baldé léegi làmb ji tas na waa Diamaguène jaar na ne bu la neexee ñu histoire ak waa Fass waa Parcelles jaar na ne bu la neexee ñu histoire ak waa Pikine kan moo leen mën a canaliser ba dindi loolu loolu mënul nekk te fa tolloo di def nañ seen liggéey def nañ liñ mën lépp làmb ji fan la war a toll mooy ku def toor ñu ne la kaay yow mi yaa ko def daan yi moo la ciy tege ñeneen ñi nga xamante ni defuñu avertir leen xool leen ci lii bu ngeen defee lii lan leen di def mais kenn def ñu boolandoo ñëpp punir loolu moom franchement ñu rafetlu mais est-ce que tamit def yi waa làmb la parce que tey làmb bu la taxee jóg di nga dagg ticket bu seer ñëw toog seeraan dund ambiance dund bëre bu jeexee nga dem nank-nank mais dañuy gis li xew jegewul sax ci milieu wu arène nationale làmb moom wax dëgg yàlla dafa ñàkk bàjjan loolu moom maa la ko parce que discipline yëpp mën nañoo def ay erreur du leen wax dara mais làmb moom lu mu def lu mu tuut gars yi dal ci kaw tey jii lii bu fekkoon beneen discipline moo ko def dañ koy négocier rek mu jàll bu leen fàttalikoo ni fii ni stade Demba Diop amoon na benn drame bu fi xewoon loolu bu te boobu dañ noon suba combat la dëgg ak Modou Lo xam nga bu fekkoon seen biir combat lam ba léegi làmb tijjeegul kon làmb dañoo ñàkk bàjjan loolu lépp xam nga lu leen ko teg seen ñàkk déggoo xam nga ak seen ñàkk waxtaan ak seen ak gorante tànk yi ñuy def suuf ci biir parce que bu ñu defee noonu nit ñi dañ leen di ñemee gis nga sawaay
ay nit boo bu ñuy ànd bokk liggéey dañuy bokk ndey bokk bàyyi xàccandoo dóorandoo waxtaan li avancé lamb ñu def ko mais buñu bëggee dispersé wu ku nekk jël xëcc taf sawet ku nekk bëgg a def li ku nekk bëgg a def la bu boobaa pour nit dugg leen yàqal leen da leen di yomb lamb nag dafa nekk loo xamante ni bu amee ku nekk ci raaxal parce que nag wax dëgg yàlla affaire bi fii la am yaakaar naa mort bi mi nga amee fële ci boori géej waaye xaw ma gisement PA yi la amee kon yaakaar naa yoonu lamb ji néew ci mais lamb moo toll noonu déggoo li ma wax blessure sax bu ci amee ñu ne lamb ji nii lamb ji mais loolu lépp lu ko indi xam nga lan la lamb ji nañ ko yemale fi mu war a yem nañ boole combat yu yem dugal ko ci stade bi dugal ci ay combat préliminaire mu neex ku ne ñibbi comme li ñu xamoon mais bu ngeen jëlee ay grand combat tension yi day yokk violence bi yokk te su boobaa du nekk ci biir stade bi ci biti stade bi lay nekk te su boobaa lépp lamb lañ koy xam ba tey ñu ngi dégg ci beneen tamit côté mooy que tey ñu bëri ñeneen dagg nañ tigee mais amuñu accès pour dugg ci biir lamb yi ñeneen ñi naan arnaque la genre yooyu bon man moom du ma wax arnaque la parce que dafa brusque loolu mais li ma mën a wax daal mooy bu ngeen demee ba xam ne stade bi fees na ba nga xamante ne force de l'ordre ñi ngi commencé tëj na bu kenn duggati naan fermé gisee voilà parce que bu fekkee da ngaa ñëw si kaw fees na ñu kon ne di jaay billet da ngeen indi problème léegi ñu taxoon fii ci buntu stade bi ñaata nit la ñooñu li ñu doon wax lépp boo gisaanee vidéo yi da ngay seet da ngay mer parce que nag mënoo dagg si billet 25000 wala nga dagg 30000 wala 15000 wala ba 6000 francs te doo mën a dugg loolu dafa rafetul léegi nga taxaw ci buntu stade bi mënoo dugg sa xol jeex sa mbër di bëre ngay dégg ambiance bi lépp di neex te nga dagg sa xaalis comme tout le monde te mënoo dugg te ñu ne la kaw gi fees na te ba léegi gisee ñu ngi koy tijji di ko jaay loolu yaakaar naa ni ki organiser événement bi nañ ko toog fii ci CNG bi ñu laaj ko loolu fan la ko teg parce que loolu mooy dëgg mais ba tey Franc tamit nee na fi ñu rayee booy bi foofu la ko gars yi songee ba moo tax retard am pour mu dugg ci biir arène bi bon loolu moom du ma ci sori quoi parce que loolu man tump na ma fen rayee booy beeg yooyu yëpp man dama ciy dégg nii rek mais voilà PA yi la amee mais jàppal rond point Canada jëm ba croisement Béthio noonu la lépp xewee wax dëgg yàlla diggante Pikine moom ak Parcelles saa yu ñuy bëree lii day am Ama Baldé Modou Lô barki dem boo Ndiaye kenn fàttewu ko mais loolu nag bu fekkee am nga ko te nga organiser événement bu toll nii avant lamb ji coow li ni mu bëree kon bu lamb ji war ngaa teg sécurité bu mat boo xamante ni bii salone gars yi ci kaw tali bi ba nga xamante ni bii gars yi danañ mën a gunge nit ñi ban dugg seen biir kër yi parce que c'est mieux quoi bu nga ko deful yàqu-yàqu day am te day gaañaale ñëpp ginnaaw ministre de l'intérieur li mu joxe nii tey lan la ci làmb mën a jëriñu par rapport ak tey événement yi nga xam te ni ñu ngi ci kanam te daanaka ñu ngi dëgmal ci weeru koor ndax du xaw a métti parce que ku ne xam ne dimanche Gaston Production war na ñëw ak journée bu am solo tey làmb am na ci mercredi bi mais lépp nañ ko mujjee téye pour mu naax saay ndax tamit du am lu mën a yàq tur ci làmb waaw loolu nag moom dañuy adressé parole bi ministre bi mu dawal ci yërmande te xam ne làmb gars yi dañ cey def xaalis bu baree ku mel ne Gaston Production wax dëgg yàlla li mu dépensé ci combat bi bari na wax nga dëgg yàlla def événement ba nga xamante ni 4 jours 5 jours moo ci des wax dëgg yàlla heure bi waroon nañoo xool leneen quoi ministre bi nag gars yi mën nañ koo ñaan rek xam nga mu jéggal gars yi li ma waxoon laay waxaat ñi def toor bi ñu teg leen toor ñi si ñi deful dara ñu avertir leen ñu dem def li ñu war a def mais ñi def nan la leen kaa yéen a def lii moo leen ciy fekk ak lii ak lii mais Gaston Production Demba Ndiaye ak Alassane que yoonu ñooñu seen yoon nekku ci ndax ña nga toog seen coin di defar seen i bagage di préparer seen événement léegi nag lii nag danañ ci tirer leçon ba pour ci nekk nag sooy bëgg a def dara nga xool ci lii xam ne ay daan lañ ci teg sa nawle ba liggéey doo ko def mais buñ boolee rek mentionné ñu lépp nan leen jéggal ñu bàyyi gars yi àggale programme bi weeru koor gaa ngi ñëw weeru koor bi moom ñàkk tëgg force la waaw mënut a ñàkk ñu mën nañoo réparer lu ñu bëgg a réparer kontaan naa ci yow maa la gën a bëgg jaajëf jaajëf merci beaucoup jaa ngeen jëf waaw